Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziaré, di ñaanal suñu bopp jàmm, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom yàlla na wasaare jàmm ci àdduna bi yëpp. xëy na nag tey vidéo bu gàtt lay doon rek, bu jëm ci luy tax nit ki mën a mucc gannaaw bi mu ko ñaanee yàlla boromam ba noppi. ndax wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu, képp ku wàkkirlu ci yàlla mooy doon ab sàmmam. ba tax na tey jamono yi nag yi xew léegi dafa metti lool, ndax nit day ubbi butigam wala mu nekk këram, nit ñëw daal di koy rey, sàcc alalam, dem noonu ci ngelaw li. mu doon yoo xamante ne nag yu metti la. léegi nag looloo waraloon tey jii ñu ni dinañ ci génne ay yenn njëriñ yoo xam ni képp ku koy jëfandikoo sunu borom mën na koo dimbali ba mu mucc ci yu bare bokk na ci yooyu di saxoo njàpp. nit ki di saxoo njàpp saa su nekk danay tax sunu borom musal la ci liggéey, sunu borom musal la ci luy lore di taxoo njàpp. bokk na ci it li ilaafi Qurayshin, saar bi yëpp képp ku ko mën nga am jotam di ko def bis bu jot 111 li ilaafi Qurayshin 111 saar wi yëpp ngay jàng 111. moom it lépp luy lore sunu borom dana la ci musal, lépp luy joxe xéewal sunu borom dana la ko jox. bokk na ci it lii tax nit ki mucc ci agresseur, adu kalpe, reykatum nit, yooyu yëpp li ciy musal doomu aadama it bokk na ci di jàng heure boo xëyee nga jàng benn kursi yu, benn laxat jaa akum, jàngaat ñaari kursi yu, ñaari laxat jaa akum, jàng ñetti kursi yu, ñetti laxat jaa akum, ëf ci sa kanam. bu fekkee ni borom boutique nga moom heure bala ngay ubbi sa boutique dee ko def. boo ko dee def suñu borom dana la musal ci pexe yi képp ku la naral lor, moo xam lor la ci sa marchandise la, wala mu lor la ci sa alal, wala mu bëgg laa def loo xamante ne nii yoon da koy tere. benn kursi yu, benn laxat jaa akum, ñaari kursi yu, ñaari laxat jaa akum, ñetti kursi yu, ñetti laxat jaa akum nga di ko jàng. ki nga xamante ni dafa yor palaasam tamit bañ koo xamante ni nii dafay dugg jël fa dara, ak bëgg tamit place bi yëkkati ko, suratu Rahd lay tàmbalee fi saar wi tàmbalee ba ca yatafakkarun bu njëkk bi, ba ci yatafakkarun mu taxaw. léegi moom lay bind ñeenti téere la koy def. mu jël benn bi ci koñu boutique bi fu ci nekk mu fexe faa takk benn. incha allahu rabbi képp ku ko defit sunu borom dana la musal. bu dee kër goo xamante ne nii da ngay bañ nit dugg fa indi fa benn musiba, moo xam dugg fa ñëw agressé leen wala dugg fa ñëw jël seen alal, na fexe ba bind 12000 bismillahi rahmaani rahim 12000 bismillahi rahmaani rahim. après daal di gas diggu kër gi suul ko fa. incha allahu rabbi sunu borom dana aar kër googu, aar képp ku fay yewoo. te ñu gën a farlu nag ci muslaay yi. muslaay baax na ndax day tax bul toog ba mbir yi di këpp ci sa kaw wala muy dal ci sa kaw nga doog a jóg. nit ki day jóg li sëñ bi naan wa dammiran kulla a'da in tuduru bina xablal wusuli lana yallaahu balaa nit koy jóg di agsi ci yow nga fexe ba am ay njariñ yoo xam ne soo ko dee def di ko defal sa njaboot suñu borom dana la musal sa njaboot. lu mel ni xamsuuna xaaf tamit, xamsuuna xaaf moom it képp koo xamante ne nii bind nga ko takk ko ci sa boutique wala nga takk ko ci sa kër, sunu borom dana la musal. suratu xijri moom it bépp boutique boo ko def ku fa dugg it ngir indi fa ay tolof maanaam dinañ ko fa fekk. maanaam bu fekkee daa duggoon foofu ngir jël alalu jàmbur dinañ ko jàpp. bu fekkee ni dafaa ñëw ngir bëgg faa def beneen lu dul loolu moom faw sunu borom toroxal ko ba ñëpp yëg ni torox na. léegi nag suratu xijri boobu di ko bind def ko ci place dana yëkkati place tamit. kon yooyu ma joxe
képp koo xamante ne ni yàlla dogal na nga saxal ko sunu borom dana la dimbali. bismillahi rahmaani rahim junni bismillahi rahmaani rahim ku ne mën na ko ñu saxal ko di ko def saa su nekk ñu di ko def suba ak ngoon bismillahi rahmaani rahim junni yoon. képp koo xamante ni yàlla saxal nga ko sunu borom maanaam dana defar sa àllaaxira defar sa adduna ku yàlla bind du man ci yow dara. yàlla rek mooy aare nañ ñaan delloo suñu bopp ci yàlla ndax yii di xew moom yëpp boo xoolee rek dangay xam ni ay musiba la ay balaa la yuy wàcc ci àdduna bi. tawat yi bari na lépp bari na waaye nag ñaan yàlla moom amul lu mu mënul dañuy sàkk sarax dana fekk lu bari képp koo xamante ne ni yaa ngi nekk ci àdduna bi ak foo mën a ne del fexe di jënd juróom-ñeenti kilo ceeb benn kilo suukar nga koy saraxe bisu alxamis juróom-ñeenti kilo dugub benn kilo xorom nga koy saraxe bisu altine mooy lundi bisu alxamis mooy jeudi bu ne nga jënd juróom-ñeenti kilo ceeb benn kilo suukar alxamis altine bu jot muy lundi nga jënd juróom-ñeenti kilo dugub benn kilo xorom nga di ko saraxe sunu borom dana la musal ci cet dana la musal ci liggéey dana la musal ci lépp loo xamante ni nii luy lor ab jaam la ba pare dana ubbi say mbir. nañuy sàkk sarax nañuy digalante lu baax ba pare nag ñi nga xamante ne nii ñoo dëddu di way ñi nga xamante ne nii mooy waa barzaq yi ñu leen di fàttaliku ci ay ñaan ndax isidduhaa u yanfahu maytan fil xubur wa yanfahul xayya wa yujibul ujur. loolu mooy li nga xamante ne nii moom laa ne woon naa ko yëkkati ñu bokk ko di ñaan na képp ku jot ci vidéo bi nga partagé ko ñëpp jot ci képp ko partagé yàlla na doon yàlla na yàlla yombal sa jéggim sirat yàlla na yàlla yombal sa adduna yombal sa àllaaxira. léegi nag ñi nga xamante ne nii dugal nañ samay vidéo di joxe seen numéro maa ngi ñoom sekkuñu dara amaana sax xawma leen waaye nag ñi ngi ciy jël alali jàmbur yi di ci nax nit ñi. man ñeenti numéro laa yor yoo xam ni ku ci woote di nga ñu jot incha allahu rabbi. benn bi mooy 77 809 47 95 77 809 47 95 beneen bi 78 121 14 13 78 121 14 13 ak 78 491 19 19 ak 78 388 36 36 ñeenti numéro yii budul yii koo ci woo jotoo soldat bul fàttee abonné